salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. maa ngi nuyu mbokk yi ci ëtt bi yëpp di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér mucc di ko sàkku ci yéen di jaarale sama nuyoo ci Serigne Samb may gërëm di ko ci Serigne bi Serigne Abdou Samad da nga koy nuyu baax di ko ñaanal ak mbooloom ñi bokk Serigne Touba yëpp fépp fu ñu mën a nekk rek yàlla na leen yàlla dollee sàmm te aar leen dool leen kàttan ba seeni yéene ci toolub seen maam bi taalibe yi yeggale ko fu kaw njort barke sëriñ bi barkeel tuuti rek ci bis bu baax bu tedd bu am solo bi xam naa sunu kàddu yi tey rek lépp dañ koy jëmalewaat ci soññaat suñu bopp te fàttali sunuy mbokki taalibe ndax wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ñu gën a jàppaat sëriñ bi gën koo bàyyi xel te ñaan yàlla musal ñu ci cat am loo xam ne moom da nga xam ne lii moom cat la ndax sëriñ bi moom nus di jariñoo ci moom képp la nit ki taalibe bi firne la war a jéem a xam waaye du gam-gamle wala lii wala laa ku ne xam na ni lim man ci boroomam ak lim ci am diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp luy lu baax kenn fekk ko ci te lépp mu daxañ ko ci mbindam yi tànn ñu ko doy boole leen ci boppam ñu koy jàllaleel liggéeyam boobu ñii mu tànn leen def leen boole leen ci boppam te ñi taalibe mu def leen ni seex ñoom it ñu koy jàllaleel liggéeyam boobu kon jot na sëkk loolee ñu gën koo bàyyi xel gën koo waggar te di ci ëpp rek mooy ne ci ñun nañ ci war a nekkee rek waaw bu dee xasidaam yi sëriñ alxaaji leeral na ci lu bari ci téeram boobu di Nahjul Xawiid nee na ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu borom xasida yi ñooy li gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu borom ak àgg ca moom àgg ci yàlla yëmu ceeg lenn ak xol bu set lii di àgg ci yàlla ak ngërëmul yàlla ak am xol bu set wecc ak fajuk aajo àdduna ak alaaxira ak mbég mu sax ak jiitu say maas ci zaahir ak ci baatin ak xam lu bari loo xam ni nëbbu na niti kese yi mel ni dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ngay gis Sëriñ Tuubaa wala yu niru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dana ko maye waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ay xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax te xasida moom jërul sax ngay wéet ak xalaat ndax sëriñ bi nee na tuwassilu aqdaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna samay xasida day àggale ab jaamukatu yàlla ca yàlla samay xasida da koy àggale ca yàlla ci lu dul wéet ba tey moo waxit ne kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya samay xasida kawe na sëriñub tarbiya ak bub tarxiya ak wépp yiw waaw lu mel nii nag ku ko am lu yëngatu lu mbir yëngu yow bum la yëngul lu am riir bari yow bum la riiral bu ko déglu sax ci rek waaw boo ciy sax rek di gis lam lay jëriñ lépp li ci sëñ bi wax moom du deñ mukk waaw am na nettali bu leer sax boo xam ne dinaa ko dugal ci biir muy nettali bu am solo boo xam ni ki ko nettali doomi Sëriñ Fallu la te nee na mi ngi ko dégg ci làmmiñu Sëriñ Fallu la ko dégg moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu yi nee na maa teew loolu jotaay boobu moo ko fekk nee na dafa am benn bis ab tubaab boo xam ne dafa jóge tugal bi mu ñëwee jaar ci Sëriñ Balla Coro Sëriñ Balla Coro wax ko sëriñ bi ne ko bu tàkkusaane na ma fekk ca
dama fekk ca buntu soowu ba sëñ Fallu nee na maa ngi teew bi tubaab bi agsee sëñ Balla Coro radiyallahu anhu yal na ko yàlla dolli ay leer ak i ngërëm ak Cheikh Mahamadul Fall ñëw ci sëriñ bi ni ko agsi na sëriñ bi ni bismillah nee na tubaab bi ni man de damay noobul sëriñ bi ni luy loolu ci wolof ñu ne ko mooy gërmi mu ne ko mooy gërmi mu ne bismillah mel ni ko yàkkamti mu ne man de damay ab professeur sëriñ bi daal di waxati ni luy loolu ci wolof ñu ne ko mooy ab jàngalekat mu ne France gépp ñoo ma yónni ñoo ma jox seen kàddu suñu bàlloo wax ko sëñ bi nee na France gépp ko yónni ñoo ko jox seen kàddu sëñ bi ni bismillah lu ñu wax nee na tubaab bi ni ko France nee na yaa gën rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëriñ bi baatu fen nga lay jëfandikoo ñett yoon ni ko fen nga ñett yoon tubaab bi ni tekk ba yàgg mu ne ko waaye nun yaanu gën waaw yaanu gën sëriñ bi ni ko ci naka mu ne ko dañoo jàng ci histoire rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaar ak sunu maam yi ak ñun fi mu jaar ak moom ñu rey ci moom mu rey ci ñun ak yow fi ñu jaar ak yow nga xëy ni baal nga nu loolu yi nga nu gëne sëriñ bi ni waxam jooji de tàbbal nañ ko ci àjjana waaye gëmu ko xoolal lool tàbbal nañ ko ci àjjana waaye gëmu ko nee na tubaab bi daal ni merci sëriñ bi ni ko daal di laajaat ne luy merci ñu ne ko mooy jërëjëf mu dellu wax ni ak ndeyam ak baayam daal ni waaye foofu la yem daal di jël xasida ak merci gi mim ra siin ku tooy soosu siin su tooy mu daal ci taalif lépp suñ fàllu ne moo ko teewe mu taalif ci xasida ak merci googu ñu wax mim gi mi daal di wàqla mi waxal bi wa jusmaani li muxnin badiin li yusaxiru azmaani rabaaxi kitaabun jaana minhu muhkaman ata min rahimin lam yazal xayra rahmaani siin gi siin su tooy gi mu ne sukuriya fi daarini lillahi waxdahu ala man bihi abqaa fuaadi wa jusmaani daane xasida gi de ku ko mokkal ni mu mel ci bàkkaar ni mu def ci bàkkaar garab gu dee ba wow saafoon romb ko daane xam ngeen saafoon ñu ne ko déedéet mu ne mooy call mbeer nee na xasida gi ku ko mokkal ni muy def ci yow ci bàkkaar garab gu dee ba wow na call mbeer bu fa awee daan ne nu muy def ñu ne ko déppay dem dara du fa des mu ne noonu lay def ci bàkkaar waaw bu ko mokkal waaw xoolal loolu yow tubaab bu ñëw yow amuk texe yóbbaale sëriñ sa ndey ak sa baay moo tax sëñ Fallu daan wax ne tige naa tubaab boobu xanaa tige mooy appo loolu gone yi daan wax moo xam jéggal nañ ko jéggal ndeyam jéggal baayam ba noppi def ci xasida gi def ci xasida gi sëñ bi yooyu mu am yëpp dañ ko war di wax dañ ko wax taalib yi di ko dégg dañ gën a fonkaat sëñ Tuubaa te jàpp te xam ni yërmaande yàlla la ndimbalul yàlla la xéewal gunu sunu borom xéewale la waaw ba tey njëgam dañuy leeral rek donte wax nañ ko fi ba tàyyi waaye comme niñ ko waxee rek ak fàttali rek jubluwaay yi gën a yitteel xasida yi sëriñ bi bari na waaye nañu xool juróom-ñaar yi muy jihaad ak yéefar yi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fàttaliku sunu borom ak tudd ko sant sunu borom ak gërëm ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan jéggulu ak tuub buñ seetloo danañu xam ni juróom-ñaar yi bu ci ne farata la ndax bu ci ne ndigalul sunu borom la bu dee jihaad yàlla moo wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu qaatilu lladiina yaluunakum minal kuffaari waliyajidu fiikum ghilzatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiin bu dee xasida yim def muy xasida jihaad daanaka yi ci ëpp mooy xasida géej gi yooyu moom la way ci mbootum qul huwa allahu ahad laqad nasamtu ladaa man thallasu samadan min qul huwa allahu ma sharwaahu lam yabini way naa ci qul huwa allahu ba ma nekkee fa yëfaree loo xam ne amul morom
xasida yooyu dañoo mel ni ay jaasi ci yéefar yi ba tey jii waaw loolu ba tey jii nee na sax bu bàyyi wutoon xasida yooyu bi mu nekk ci géej gi yéefar yëpp dañuy xëy faatu ci mbas waaye nee na jégal na leen law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil inaya lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri lakin afutu an jamii mu ne lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin wajha rabbi xaasida xasida yooyu nag ñu bari ci waa kër sëriñ bi dañu koy tere xanaa yu néew ci ñoom lu mel ni wala xad karram na ak rum naa xayri dayfin ak yaasal busaaraat jaalibatul maraaxib yooyu sax ci géej gi la waaye duñ xasiday jihaad daanaka xasiday ñaan la ak tagg ndax loolu mu daan def ba tey ji xasida yi da koy def waaw loolu xasida yi yooyu mun daan def daan ci jihaad ak noonu yi loolu tax xam naa njëkk njabootam bi ñu bari di ko ñu koy moytandiku loo ndax ba tey day yëngal day lam daan def da koy def waaw njëgam loolu day def lam daan def ba nëgëni kon yi ci desit mat ta wax waaw bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom moo wax ne sallu alayhi wa sallimu tasliman bu dee tudd ko ak fàttaliku ko moo wax ni fazkuruni askurkum ba tey yàlla moo wax ni fazkurullaha kasiran jëmale ko ci boppam moom sunu boroom bu dee sant yàlla ak gërëm ko moo wax ni washkuruni wala takfurun bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni wa innaka la ala xuluqin azim azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim donte waxul ñu tagg ko it tagg gi mu koy tagg rek moom sunu borom doy na tegtal ni dañ ko war a tagg moo tax sëriñ bi def ci lim ci def bu dee ñaan moo wax ne ud'uuni astajib lakum bu dee jéggalu ak tuub moo wax ne wastaghfirullah inna allaha ghafurun rahim wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun kon lii juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci ne farata la ju mënta ñàkk te sëriñ Tuuba boole na leen ci biir xasidaam yi te bu ci ne am na ngëneel yu rëy yu ci nekk ndax bu dee jihaad sunu borom nee na wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sëriñ bi waxee ni yaa man yaquulu li musallin marra nga xam ne ab xadis la mu woy ko alayhi ashran qad tuniru birra yaa man yuwassilu li si asrin mi'a bijaahihi yaa man xama an sayya yaa man yuwassilu li si asrin mi'a waaw yaa man yuwassilu li si asrin mi'a bijaahihi yaa man xama an sayya ak ni'ma shafi'un man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata ak wa huwa alladi liman alayhi alfas sallal munaa wa fil jinaan yulfa ku julli ci moom maanaam hadis la ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom julli ci moom fukki yoon ku julli ci moom fukki yoon sunu borom julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci moom téeméeri yoon sunu borom julli ci moom junni yoon ku julli ci moom junni yoon sunu borom julli ci moom lu bari faj ay aajoom tàbbal ko àjjana loolu ab hadis la moom la sëriñ bi way man salla alayya fil yawmi mi'atan marra xadallahu lahu mi'ata xaaja samiina mina fil axira wa thalathina fi dunya ku julli ci man téeméer yoon sunu borom fajal ko téeméeri aajo juróom-ñaar fukk ci alaxira fanweer ci àdduna loolu mi ngi ci tanbihul xaafiliina bu Samarxandi ci tanbihul xaafiliina bu Samarxandi ci la nekk ba tey sikar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadisul xudsi ida zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi
wa ida zakarani waxdahu zakartuhu waxdi wa ida zakarani fi malain zakartuhu fi malain axsana minhu wa akram. sama jaam bu ma dee tudd cim xelam man it ma koy tudd ci sama bopp, bu ma tuddee ci wet man it ma koy tudd ci wet, bu ma tuddee ci mbooloo man it ma koy tudd ci mbooloo mu gën moom. bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa nee na fa mathu nabiyil karimil ali yakuffu al-ana warrada wal fudux yusaffi fuadan araahu al-aza wa yajlu sada wa zalama tamux. nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fekk coona ak alkande di seetal xol. di dàq ak lëndëm. bu dee ñaan it yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaar yu ab julit. qul ma ya'budu bikum rabbi lawla du'aukum. bu dee jéggulu ak tuub nee na istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran ila axiri aya. su ko defee boole gi xasida yi boole yu bari ci liñ xam ci lu baax, yu feeñ ak yuñ xamul. sëriñ bi moo ko ñaanoon moo ni lijma jamia ma tafarraqa lada xatti min alxayri wa safi alxalada. ba ko yàlla sunu borom mayee lani hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri maa salaati wa bilmati, ayaali bi dikri maa salaati wa bilmati. loolu koy doy na sëkk. waaw kon ana lu ñuy wuti fenn maa di nabi ci leneen. nañ ci yam. togg gu ñor la gu neex goo xam ni day gaaw a rees te du am benn coono. tëbb beeg seex geeg sàqami geeg jàll liggéey yépp benn coono doo ko ci am. doo gis jàngkatu xasida bu wér dëgg-dëgg nekk ca nam ca war a nekkee sellal ko te boolewu ko lenn yenn jafe-jafe di ko gaar déedéet. kon nañ ko jéem a xam jéem cee nekk nañ ko bëgg rek. bayit wi daal nañ ci delluwaat lépp ngi ci hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi dikri ma salaati wa bilmati. ba tey sëriñ bi ci ay mayam ak jagleem ak lu ko sunu borom defal tànn gum ko tànn nga xam ne ci azal la wax na ko. nee na li ma yàlla defal te mosu koo defal kenn te ñu jiitu woon te dutu ko defal kenn ci ñi nar a feeñaat. nee na laata ma koy jox daa dajale ay soppeem ca azal mooy ba dara amul, génne lu rëy lu màgg lu kenn mës a gis teg ko ci lu mel ne ak ndajaama muy garab gu rëy muy dem ak a ñëw. kenn mënta xam na mu doon ngir na mu kawe ak na mu sore. nee na sunu borom xamal leen ni lii dama ko jële ci xazainul malakuti wal juud, bëgg ko jox kenn ci yéen bu matale ay sartam. sëriñ bi nee na kenn ci ñoom ñi mu wut a jug, kenn ñi mu wut a jug. nee na kenn ca mbooloo mu jug te mooy moom ngir sopp gu mu sopp buur bi ak wormaal gu mu ko wormaal ak xam gu mu xam ni bu waxee loolu rek lu mën a am la. ni ko ana atika bihi ala wajh wa inni alayhi la qawiyyun amin. danaa la ko defal ci anam ga nga ko bëgge mën naa ko. nee na sunu borom sartanteeg moom dël ko jox ko ab dikk bindal ko ab téere wax ko ab àpp ak waxtu wa muy jot ni ko dellul xaar ba booba. nee na ba àpp ba jotee ba ñu indil ma téere ba laata ma koy ubbi xam naa la ca nekk ma daal di jug. sëriñ bi nee na ma daal di jug bàyyi kër yi ak njaboot gi soobu yoonu géej gi de liggéeyal yàlla tabaraka wa taala lu mat juróom-ñetti at yu yees tuuti. nee na sunu borom ni ma fa in atmamta ashran fa min indik fa lamma xadee musa lajala
mooy di waral yoonu gànnaar bi. nee na booba la ma wax ni inni ana allahu rabbul alamin maay yàlla maa moom lépp may naa la lépp maa moom lépp may naa la lépp. nee na booba la ko wax ni ko maay yàlla maa moom lépp may naa la lépp. waaw kon lépp a ngi ci moom. yàlla nañ ci yàlla dimbale. fa tey sëriñ bi nee na damaa jóguti yàlla sama borom. nee na tëgg yi ma romb leen ci seen mbaar ya bàyyi leen fa wuti sama borom ma booleeg ñoom bind. doomi soxna yi ma romb leen ak seen alxuraan ja bàyyi leen fa wuti sama borom ma booleeg ñoom bind. ràbb yi ma romb leen fa ak ya ñuy ràbb wàcc leen fa wuti sama borom ma booleeg ñoom bind. sàmm yi ma romb leen fa ak seeni jur ga ñuy sàmm bàyyi leen fa wuti sama borom ma booleeg ñoom bind. waaye nee na ba ma yeggee fa sama borom mu fayee ma leen. nee na loo tax doomi soxna yi di bind kaamil yu rafet. nee na mën naa alxuraan waaye dañ ma koy jox te laaju ma leen ko. ràbb yi sëriñ dënk yi lañu may yët te laaju ma leen ko. sàmm yi nee na sàmm yi bu ñu may yët ci jur gi duñu ma jox gool yi. bu dee soow mi duñu ma jox kàcc mi. waaw ma gën a baax moom lañ koy jox. leen niw gi lañ may jox wala diw gi te laaju ma leen ko. moo tax mu ne yàlla dama leen a faye. xam ngeen nu mu mela mi ngi mel ni surga bu doon nawetaani ba bari la lool jaay la mu am def ko ci jibaam law na ko domm bu ko neexee sax taal waaye loolu taxutoon mu ko doon sàkku. ana nu mu koy def day seet fa mu gën a fonk mu denc ko fa. kon sëñ bi fa mu gën a fonk la nu denc. des daal mooy yàlla nañu yàlla dimbale ñu mën a jariñ ci moom. li ma doon wax nag ci xasidaam yi ba tey li ma doon leeral rek ci xasidaam yi lim ci wax fam toll yàlla akub yonenteem ak ñu baax ña loo xam ne ajat xasaayidi xulubal anbiya ma al malaayika. xasidaam day jeqi xooli anbiya wu yeeg malaayika yi da leen di yëngal da leen di daane. nee na waaye danay dox sax ba jàppuwul teewluwul am xelam rek dem ci wenn bayit mu tudd bayit woowu. nee na bayit wa dem na aras del si faj aajoom. kilifa gu baax daf ma masa nettali nee na sëriñ bi laataa muy dem ci tukki bi yoon wi mu njëkkoon a jël mooy daan dajale 40 nit tarbiye leen bañ egg ci yàlla ci anam gam ko doon defee. nee na lii sax sëñ Siidi Musuñ mu laay moo ma ko nettali mën naa tudd turam yàlla yokk ay leeram. sëñ Siidi Buso yàlla yokk ay leeram ku baax. nee na 40 yooyu lam ci jublu woon bu noppee da leen di tasaare ci réew mi. benn cours la ci jot a def. nee na cours boobu daan nañ toll foo xam ne bu ñu xëyee sax ci ay àgg da leen sëñ bi buñ nee néeg bi sax danañ ko toxal bu waa sëñ bi bis boobu dana leen ko def loo. nee na yeggoon nañ ci tànk gunóor sax buy dox dañ koy dégg ngir fuñ tolloon. waaye nee na benn cours la ci jot a def. liggéeyu géej gi taxaw mu sóobu ko nga xam ne lee li muy rëy li muy am njariñ li muy bari njariñ liggéeyu géej gi moo ko ëpp doole ndax xaside yi ci la juddoo. ba tey lim ci wax nga xam ne saa su ne rek noo ko jàppee rek da nga ci
am li nga bëgg sa diggante ak sa borom ci bu gaaw comme niñ ko waxee léegi ci gannaaw. te loolu day gën a yokk du taxaw ba saa di taxaw ba àjjana, ndax bisam bu ne gàccaal na démbam, bisu tayam ju ne gàccaal na bis ba weesu. loolu nag ñun taalibe yi dañ ko war a xam, dañ ko war a xam bu baax te gën a fonkaat bi ñu sëñ bi andil te bañ ko booleeg dara. waaye nag ñi nga xam ne nag da leen a tànnoon boole leen ci boppam comme ni ma ko waxee ci njàlbeen ñu mu tànn leen def leen ay seex di leen xàlloo diini ci mais nit masuliye bi ci ñoom la gën a jiitu, ndax yaatalub liggéeyam la ci jubluwoon. tubaarkàlla macha allah yàllaa ngi leen ci dimbale ñu bari ñu ngi ci di ci liggéey yu yaatu, ñu xam ak ñu xamul. sëriñ bi mi ngi fi, sëriñ bi demul fenn, wutewul dara. tey la fi gën a ne. mbokk mu baax nettali na ma ku wér ku ko gis rek xam ne la mu wax lu dëggu la, lu am la. nekkul ñu bari xam nañ ko sax léegi. ubbi na néegam yàggul dara bëccëgu na rek kàmm fekk ko fa. loolu def na ci moom lu rëy ginnaaw bu mu ko gisee. coono diisaay mbir moomu te kuy nab nabi ci xasida yi la, nab nabi ci xasida yi waaw. ñun daal dañoo war a nafaraat sëriñ bi te jéem koo dund, jéem koo xam, ndax loolu rek moo nu mën a sowe rawatina jamono ji. yàlla nag moo bindee jamono, moo bindee àdduna nii. dañoo nekk ci mujj jamono nag ku ci ne rek war ngaa farlu ba fexe mucc. waaye dëgg mucc moom ñu ngi ko gën a amee fii ci sëriñ bi, ñu ngi ko gën a yaakaare. waaw moom ànd ak moom te yem ci moom da nga mucc àdduna, da nga mucc àlaaxira. waaye leneen lu dul moom rek, loo nekk leneen lu dul moom rek mucc ci de mën naa am, waaye mën naa jafe lool. waaw te wax na ko, bokk na ci yim waxoon, nee na li des ci àdduna ñeent yooyu mu ne woon mu ngi ci sant boromam te bëgg ko ci sant la yàlla. nee na bokk na ca bu mujj ba dani li des ci àdduna képp kuy woote te ñëwul aju ci moom ci zahir wala ci baatin, nee na ku réer la, kuy réerale. kuy réerale waaw. Sëriñ Tuubaa ay mbiram dafa leer, dafa wér. ba tey ci nettali yi nee nañ mas naa defar ataaya ba noppi ni fob leen ku nekk fob ab kaas, mu ne dann ba mu yàgg mu ne delloo si leen kaas yi, ñëpp maase tekk. mu ñoddil ko boppam ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. kaas bu nekk mu mel ni ku ko teg ci ay tuñam tegaat ni leen naan leen, doole ji laa doon wàññi. sunu borom bindul ci kaw suuf wali yu am darajey mën a naan sama kaas bi. waaw